élection yi ñu amal ko ci jàmm fitna bañ cee am tey ji nag kon ñu ngi dajee fii ci Ndakaaru ci jamono ji ngir xool ñoom naka la ñuy def ba rek lépp loo xamante ni kon fitna la ñu mën koo xeex ci élection yi ni jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier bi ñu dëgmal leen ci ñëwaat ak suñu ndaw lan yebal ca boobee ndaje jamono jooju professeur Amsatou Sow Sidibé moom nag nee na bokkul ci pouvoir bokkul ci opposition seen yoonu bopp lan ber moom rafetlu na jéego yi ndeem sax boolewuñ ko ci moo nekkoon ganu Infos Matin ñu déglu ko. lu baax la xawma lu nekk ci biir mais nee rek tey dañuy xaatim pour kenn du def kenn du def violence lu baax la kon boog dama ni ku ci nekk muy état bi muy acteur politique yi muy société bi muy nit ñi ku ci nekk na nga xam fa nga war a yem violence bi baaxul ci kenn kon ba bu kenn dem violence te dama yaakaar ne ñëpp war nañ ko mën a xaatim ku ko xaatimul aussi na nga wax say ñooñ say militant say nit say am di jàmm bu kenn yee fitna parce que réew mi soxlawu ko. ñu wax ca Thiès ba léegi forum civil ñoom it jang fa woon di amablal ngir xool naka la ñuy def ñoom it ba xeex fitna gi ci géopolitique bi rawatina ci jamono élection dina ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ànd ceeg suñu ndaw la ñu fa teewal di Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñoom la ñu des ba léegi ak kii di Déthié Diouf moom nag mi ngi bokkoon ci coalition bi naan ànd sigil Thiès dafa mel ni kon moom rek réeroo na ak ñu ni mel li ko waral mooy kon ñàkk bokk gis-gis ca nan doxalee campagne bi jëm ci yooyu élection locale ay kàddu la yëkkati jagleel ko kon suñu naataango yooyu di Cheikh Anta Diop ak Sey Latir. dañu ne ñun dey tey Covid bi yàqoon na réew mi ba ñu demoon ba yaakaar ne jóge na fi ñu naagu ñëpp wàccee seen loxo tey ñu ngi naan 4e vague donc chiffre yaa ngi yéeg bu nga xamee ne bu tombeek nag élection yi ñu gëm ne calendrier électoral bi dañ ko war a régler dañ ko war a respecter waaye nag naan candidat leader politique bu ne yaa ngi defar ay t-shirt yaa ngi defar ay lacoste yaa ngi defar ay support na leader politique bu nekk tamit mener la campagne électorale contre le Covid-19 mooy ku ne na wut ay masques yu doy wut ay saabu wut ay gel di ko jox nit ñi. bu loolu wéyee ñu daal di taxaw àndoon nag coalition ànd sigil Thiès joxe suñu récépissé pour coalition ba taxaw def ci taxawaay ñu njëkk ñoo fal jox ñu cellule com bi ñu doxal indi ay éléments de langage indi ay concepts yu am solo yu indi wax dëgg yàlla succès ci coalition bi. bañ demee ba gis nag doxalin bi nga xam ne am na fa te doxalin boobu dëppoowul ak li ñu yaakaaroon ndax yore entreprise yore xaalis bu fekkee ne da nga jàpp ne moo war a tax da nga war a jiite dëkk bi juum nga ndax nit ki dafay am modestie du ci nekk ni ngay am xam-xam mën nga doon un grand manager au plan professionnel waaye doon un piètre leader au plan politique te Ablaye Dièye des naa mat kilifa pour mën a ñu dénk ko dëkk bi loolu nag moo tax ñu bàyyi ko foofu le 6 la ñu bind suñu lettre jox ko ñu jël suñu décision historique ak suñu parti ne dañuy soutenir la candidature du ministre Yankhoba Diattara. ñu des ci campagne boobu ba léegi ak ñi yëkkati seen kàddu ngir jàmm mën a am ndax foofa ca Waalo it newee ko noonu fa ay jàmmarloo ci ay militants yi nekk ci benn bokk yaakaar ak ñuy xëccoo diwaan ba tax na kon kii moom ma nga ca Paal tudd Mor Gueye muy woo ñëpp rek ñu daal di amal campagne bi ci jàmm kàddu yi mi ngi ko dénk Ousseynou Diop ak Habib Seck. bi nu mas a wax dama naan bu kenn xeex bu kenn xuloo bu kenn saaga bu kenn xasante parce que ñu ni niin la ba may politique ba léegi moom laa mas a wax te ñi may àndal moom leen mas a wax kenn du dégg ku ànd ak man naan da ngay saaga wala da ngay xuloo wala da ngay xeex donc loolu laa culture boobu ñun moom noonu am te ku ñu woo ci village dina ci fekk. ñu indi ko bi xam nga ni boo xoolee premièrement mooy lycée bii nga xam boo ko rombee da ngay xam ni Paal yooyu bu lycée Paalu Alaaji Rawaan war na am lycée boo xam ni ku ko romb xam ni kii lycée la poste de santé structure bu ñu am dafa tuuti fu mu nekk xat na te plateau bi tuuti na donc il faut ñu délocaliser ko yóbbu ko feneen indi li ci war lépp xam nga ni aussi koom-koomu jigéen ñi naam ñu ngi leen jàppale mais il faut ñu jàppale financement yi gën a ñëw gën a yomb pour ñu mën a liggéey seen parce que xam nañ jigéenu Paal ay jàmbaar lañu ku leen jàppale ñu dem. ñu wax ba léegi rek ci loolu ñëwaat kon ci forum civil mi daal di wooteem ndaje fële ca Thiès dajale ci nag ay borom xam-xam rawatina waa institut africain de développement local bëgg na ni candidat yi ñu jël ay engagement ci wàllu wan tamit xool parti yi nag lañ leen mën a yemalee fii ci Sénégal ndax doonoo nemee ko ni parti politique yi doonoo bari torop moo waral kon nëpp gi Cheikh Anta Diop Sey Latir.
waa Forum Civil lëkkaloo ak Institut africain de développement local nekk fii ci diwaanu Thiès am nag ay plan yu ñu génnee ngir gën a ñaax parti politique yi ak ñii di joŋante ci jëm ci wàllu élection locale yi ñu def ko ci jàmm ak dal benn xiiroog ŋaayoo bañ cee am. élection ville yi élection commune yi loo xam ne xëccoo lay doon alors loolu ku cee dem nag dafa war nga waaj ñun laxasaayu dañu taxaw temm pour dugg ci li ñu doon ñaan daal moo doon gaa yëpp vraiment bokk ànd. fexe élection yi jaar ci yoon mu am dal laytaay bi mooy dëgg bu nit ñëpp àndee ci li nga xam ne moom la texte yi wax bu loolu amee jàmm day yomb jubóo day yomb ñi nga xam ne ñooy xëccoo ànd ak ñoom ci processus bi yëpp. directeur bu institut africain de développement local nekk fii ci diwaanu Thiès ginnaaw nañ seen ak lëkkaloog forum civil leneen nit loo xamante ne kilifa yi war nañ cee taxaw moom mooy nag fexe ba ay élection bu amatee wàññi bu baax parti politique yi dem ci joŋante yi. une réflexion poussée pour xool ñaata parti lañ war a am ñan ñoo war a ànd nit ñi bu ñuy ànd lan mooy tax ñu ànd. loolu moom mooy tax par exemple yu mel ni ñu vraiment dëkk bu toll ni Thiès soo fi bëggee génne juróom fukki liste ak juróom. élection yi dina metti dina bari paccoxoo mais yaakaar naa il n'est jamais trop tard war nañ mën di sensibiliser nit ñi ñu bañ di jiital seen intérêt. Institut africain de développement local si lëkkaloo mbéeg waa société civile am nañu ay programme yoo xamante ne nag ñu ngi koy jagleel candidat yi ngir xamal leen bu baax li code électoral bi wax. ñu dem fële ca Fatick foofu it dafa mel ni askano li ñuy xaar ci way politique yi rawatina candidat yi bari na bokk na ci kon lépp loo xamante ne rek ay infrastructure la ji ay jumtukaay yoo xamante ne ci compétence su collectivité territoriale yi la loolu ñoom waa Fatick ñi ngi koy xaar ndax foofu gone yi amun luñ xëyee usine amu fa rawatina kon loo xamante ni kon mën nañ cee jàpp ngir rek jóge ci chômage bi ñu nekkee Aminata Goudiaby Abdou Karim Bey. maire bi nga xam ne nag moom la ñu war a tabb ginnaaw élection yi ñu jëm nag dana am liggéey wu rëy wu ko war ci biir commune bi ba léegi nag dafa manqué ay infrastructure mu bokk ci tali yi nga xam ne dañ leen war a defaraat ndaxte dañu yàqu loolu population bi nag yàgg métti lu situation bu ni mel ci commune bu Fatick nag ba léegi amagul ay usines yoo xam ni mën naa tax ba ndaw ñi ak jigéen ñi am fay liggéey filière xorom bi nekk loo xam ne dañ ko war a gën a dooleelaat ndaxte fii mu ne daanaka mën nañ ni amatul doole dara ci biir dëkk bi te moo ne day xorom bokk na ci potentialité yi nga xam ni moom moo gën a am solo ci commune bu Fatick ak li ko wër am na fi nag ab usine boo xam ni benn promoteur privé moom moo ko fi taxawal muy defar tey itam di raffiner xorom si waaye nag dafa nekk usine boo xam ni mënul jël ndaw yu bëri yi nga xam ni ñoom ñoo soxla liggéey ci biir dëkk bi ci ville bu Fatick nag ak boo fi ñëwee di nga gis ne activité bi nga xam ni moom la ndaw ñi di gën a def mooy dawal Jakarta moo tax nag ñu bëri jàpp ne ba léegi Fatick dëkk bu pauvre la gare routière bi nga xam ni moom moo nekk ci dëkk bi ñu jàpp ne dañ ko war a délocaliser yóbbu ko feneen ndaxte fi mu ne nii dafa tuuti te parc automobile bu Fatick day gën di am solo ab liggéey bu am solo it maire bi nga xam ne moom la ñu war a tabb dina ko def ci wàllu suuf si mu am ci yenn askan yoo xam ni rawatina yi yeewoo ci quartier Njaay Njaay ne ñoom dañu am seen yenn suuf yoo xam ne dañoo soxla ñu delloo leen ko ndaxte daf ci am ab wàllu yaatu woo xam ne dañ koo jël te ñoom loolu dañu bëgg ñu delloo leen ko ni mu gën a gaawee ci Fatick nag am na ci ay quartier yu bees maanaam ay sancaan yoo xam ni ba léegi courant eggu fa ak ndox mu bokk ci Daaru Rahman yooyu yëpp nag nekk ay liggéey yoo xam ni mi ngi xaar ki nga xam ni moom lañ fi war a tabb mu nekk maire gannaaw élection yi ñu jëm. lu soriwul dara fële ca Gandiaye it gis na ne wàllu infrastructure ay jafe-jafe la lu askan wi di jànkoonteeg ba tax na ñoom it képp koo xamante ni daal yaa nga yëngatu ca jongante jëm kon ci mairie boobu yaa ngi cay waaj a indi ay saafara bu fekkente ni kon fal nañ leen benn yoon dinañ ci ñëwaat ak suñu ndaw di Papa Mbaye Diaw ak Fally Gaye lii ñu ngi leen ko doon wax sànq jëm kon ci ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram fële ca région bu Sédhiou ndax ab sage-femme lan fa daal di daal néewal doole loolu nag ñiy yëngatu ci wàllu kër docteur daal di koy ñaawlu ndax jànn maladie la xewee ba tax na kon ñoom ñu ne danañ toog ñaari fan yun dul liggéey ngir ñaawlu ko tey sàkku ci kilifa yi ñu def seen kéemtulaay kàttan ba indi saafara ci lu mel mu bañ a amati bu doon jaxate moom moo jiite SUTSAS foofa ca jànn maladie ñu déglu ko Bakary Konte Xali Jàmme boo xam ne dafa nekk ci poste santé Jann Malaari boo xam ne dafa nekkoon di liggéey ay samba boy yu dëkk ca dëkk ba fekk ko fi muy liggéeyee ci guddi ñu attaqué ko waxuma la ci biir liggéeyukaay bi mais ci këram lañ ko attaqué te li tax ñu attaqué ko teguñu ko fenn mooy lan mooy dañ ko indil non seulement malade bi ñu indi du malaatam ndax moom sage-femme la te malade bi ñu indi du jigéenu wérul mais beneen bi ci des dañ koo fekk mu feebar mu yabal leen ci ki nga xam ne ndax ñaar lañ fay doon ci ki nga xam ne moo fa nekk pour mu mën leen a gis ñu xamal ko ne loolu du mën a nekk
ci loolu lañ ko ubbee lañ ko fekke ci biir këram duma ko gaañ ko ci bët bi nga xam ne sax gaañ nañ ko ci yaram mais gaañ ko ci bët bi nga xam ne bi mu ko opéré ak léegi motul sax 2 mois ba mi ngi noonu dañ ko yóbbu pour ñu xoolaat bët boobu. gis nañ ne fii tamit du benn yoon du ñaari yoon mi ngi fii am moo tax bi ñu waxtaanee ba pare dinañu te banque suñuy loxo lu mot 3 fan muy alxamis aljuma ak samedi. population bi pour xamal leen ne suñu amee lu leen metti ci ñun am nañu yoon yu ñu mën a dem waxe ko fa ba seen mettit saafarawu te duñu dal ci suñu kaw ndax ñun jóguñu ngir dal ci seen kaw. beneen bi ci des mooy ñu ngi bëgg a dànkaafu aussi ñi nga xam ne ñooy autorités yi muy autorités yi nga xam ne ci wàllu faj la autorités yi ñooy administration ak ñi yor sécurité xamal leen ne ay liggéeykat lan te ñoom ñoo ñuy jël di ñu yóbbu ci àll bi foo xam ne peut-être benn lañ fay doon bala ñaar te yaakaar na ne ko nit ki boo ko yóbboo fenn kaaraangeem mooy li njëkk ngir mu mën a liggéey bu mucc ab dem ca diwaanu Saint-Louis foofu nag Ndiawdoune askan wi ñoom ñoo génnoon di am lu leen métti ñu bëgg ko wax ni jafe-jafe 1963 ba léegi daal ban sosé boobee village danoo jàpp ni daal benn jumtukaay bu mën a tax askan wi mën di dund amoon koy kon jëm ci courant ndox ak yu ni mel ba tax na rek kon ñu doon amal boobee manifestation ñoom askan wa dëkk fële ca Ndiawdoune bu sukkandiku kon ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko jagleel ko suñu naataangoo Ousseynou Diop dañ ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo ñu ñëwit wax ci les bonnes feuilles de la rédaction ni ñu koy defee alxames bu ci nekk tey nag étreinte du mal ab livre la boo xamante ni ki ko bind mi ngi tudd Seydi Sow mu jagleel ko kon coronavirus di mbas mi bi mu duggee ci àdduna beeg léegi te mat 2 at ba tax na daal ba gàllankoor daal di la koy jural waa àdduna bi jëm kon ci wàllu conséquence ci koom ci wér-gu-yaram ba sax nit ñi ni doon dëkkee mu daal di koy rek tënk ci boobee téere su ko defee kon fexe rek nit ñi mën koo xool nay ka leen defit ngir lii ñu am ci luñ ci jàngatee beneen yoon kon bu dalee askan na yéex ñu xool naka la ñuy taxawoo Ibou Diouf. ci bile téere bindikat bi ñëwaat ci lu aju ci mbiru coronavirus mbas mi nga xamante ne mooy lëmbee ci àdduna wérngal këpp ba tax lu bëri na sax ci dundinu askan wi loole may na ko mu ñëwaat ci na mu tàmbalee ak fi mu toll nii. téere bi ci tubaab ñu ko tuddee l'étreinte du mal mais mun naa ko ne gargaru musiba naaru laay moom mun naa ko tuddee noonu te ci njëlbéen ba ñu bëri yaakaaroon ne loolu du dëgg ay mébét la yoo xam ne ñu tubaab yi la ñuy def pour wàññi askan wi jàngoro bi dafa nekk jàngoro bu nekk dëgg. bindikat bi di Seydi Sow ñëwaat na rek ci ki nga xamante ne mooy personnage principal bi di ab soxna soo xamante ne bu njëkk gëmul woon ne lii di coronavirus lu am la. Angèle journaliste bu xariñ la d'ailleurs. Angèle gëmu ko woon gëmul woon ne coronavirus am na gëmul woon ne Covid am na mais am na ñaari yëf yu koy arrivé benn bi doomam boo xam ne moom rek la yore demoon di jàngi ji bitim réew mu demoon ci Chine di fa jàngi. mu coronavirus fekk foofu. ñaareel bi moom ci boppam dafay feebar dafay am coronavirus mu gis tartaru feebar bi. Voici que brutalement la Covid les conduit à l'abreuvoir la réalité. ngir mu mën a bind téere bi nag kii di Seydi Sow dafa jaarale ci lu ñu duppee récit loolu may na ko mu ñëwaat ci loo xamante ne daanaka lépp la ñu mën a tëggal. parce que lépp lu mu wax ci livre bi dafa amul lenn loo xam ne dafay jóge ci sama bopp rek ci sama xel bopp rek. moo tax mënu ma woon tuddee roman parce que roman imagine da ngay xalaat di bind lii lépp li ma ci bind li dafa am. li ma bëgg a wane mooy d'abord il faut que askan bi xam ne ñii di fajkat te nga xam ne loolu rek mooy seen métier di gëstu ci faj luñ leen wax mooy dëgg suñ leen ne lii am na war nañ ko am te nit soo demee ba ne sa ku lay faj ci gëmatuloo ku lay faj. defe naa doo sa jàng du gaaw a wér. Angèle di personnage principal bi nga xamante ne moo nekk ci livre am bi bindkat bi ñëwaat ci histoire am loolee mën na may ku ko liir nga xam nees taxawee ci lu aju ci mbiru coronavirus ak nan nga mën a def tamit ba muccal
ñi nga xamante ne ñoom nga nekkal. Une oisiveté qui les force à se pencher. wàllu tàggat yaram ak football Coupe d'Afrique des Nations mu mel ni kon Sénégal mi ngi waajal ñaareelu journée ci poule B bi ginnaaw bi ñu duma barki démb waa Zimbabwe ba tax na tey entraîneur bu Sénégal di Aliou Cissé ak naataangoom bu Guinée di Kaba Diawara jàkkaarloo nan ak tasu xabaar yi di conférence avant match bu ko defee kon ku ci nekk rek woo naka ngay waajalee boobee jongante dañuy dem fële ca Bafoussam fekk fa suñu ndaw wan fa yabal di Mamadou Ndiaye lan lañ mën a jàpp ci waxtaan wi nga xamante ni ñaari coach yi waxtaan nañ ko Ndiaye. Chérif Dia di nuyu téléspectateurs yi télévision Futurs Médias tey ci suba fii la ñu xëy ci hôtel Lion yi fii ci Bafoussam sori lool ak ñun fi ñu dëkk 60 kilomètres aller 60 kilomètres retour hôtel Tangidor fi nga xamante ni mooy complexe bi dalal gaynde yu Sénégal tey ci suba fii ci biir complexe bi ki nga xamante ni mooy Aliou Cissé amal na li ñu duppee conférence de presse d'avant match mooy conférence de presse bi nga xam ne baaxoon nañ ko ñoom ñaari sélectionneur yi muy Kaba Diawara sélectionneur bu Guinée ak Aliou Cissé sélectionneur bu Sénégal Aliou Cissé ci boppam ñëwaat na ci jafe-jafe yi nga xamante ne fi mu ne nii gaynde yi ñu ngi koy dund mooy ci mbirum Covid 19 bi xaw a sax daal di ñaawlu parfois test yi nga xamante ni waa CAF yi dañ koy proposé ci sélection yi Aliou Cissé ci boppam ñëwaat na ci naka la ñuy nar a aborder match suba bi maa ngi leen proposé ñu diktal leen Aliou Cissé gannaaw conférence de presse juste après tekki na kàddu yi ci wolof. waaw ñu ngi koy waajal bu baax a baax di ñaan yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilah rabil alamin yàlla may ñu ci ndam situation bi tey ñëpp xam nañ ko situation pandémie bi boo xam ne dal nañ suñu équipe bi mën naa wax ni que pratiquement suñu meilleurs joueurs yëpp suñu cadre yëpp dañoo feebar récemment Gana Gueye ak Ballo Touré ñoo bokkatul ci groupe bi mais am nañu yaakaar ni que Saliou Ciss Nampalys Mendy ak Pape Matar Sarr dinañu ñëw tey di ñaan yàlla vraiment que CAF bàyyil ñu ko pour ñu mën a bokk ci joueurs yoo xam ne war nañu jàkkoon ko ak Guinée mu nekk match boo xam ne match derby la ñëpp xam nañ ko mais je crois que Guinée ak Sénégal yëpp benn dëkk lañu lu gën a am importance daal mooy que ci terrain bi ñu joué ko yàlla may ñu si ndam. waaw mais sur le plan psychologique mën naa wax ni que dans l'ensemble booy yëpp nu mu tudd joueurs yëpp tey nu mu tudd ils sont conscients ñun tamit on est conscient c'est vrai que tey pandémie mi Covid bi chaque fois bu amee ay tests dañuy nekk ci ay situations yoo xam ne situation yu métti la dem ba 10 heures nañ def test yi 14 heures nañu am résultat yi mën naa leen wax ni que de 10 heures à 14 heures vraiment ça a été très compliqué parce qu'on se dit que tuuru kan lay doon waaw yàlla def na nag muy tuuru Gana Gueye ak tuuru Ballo Touré di leen ñaanal vraiment yàlla may leen wér may leen kattan pour que ñu dellu si rapidement ci groupe bi mais mën naa wax ni que sérénité tamit am na ci équipe bi parce que tey 27 joueurs 28 joueurs nañu convoqué te ñëpp xam nañ ni que bépp joueur boo xam ne convoqué nañ ko équipe nationale dafa war a prêt pour justement jouer. protocole CAF bi moom mën naa si wax ay tonnes ak ay tonnes moo tax bon comme ci télé nañ nekk am na yu bëri yoo xam ne mënuma ko si wax mais am ay joueurs yoo xam ne tey bi ñuy ñëw ne nañu ils sont négatifs bu ñu egsee fii CAF nañu mënuñu leen dugal suñu équipe bi loolu lu doy waar la ñu am ay joueurs yoo xam ne dañ leen war a tester ñu ne duñ leen tester loolu tamit lu doy waar la mais protocole sanitaire bi maa ngi ko doon dénoncer déjà sama conférence de presse di wax ni que ñun ñoo bëggoon que Coupe d'Afrique bi moo am CHAN bi gisoon nañu même problème yu fi amoon tamit ci protocole sanitaire bi vraiment protocole sanitaire bi lu ma ci mën wax rek mooy que farce lay niru que plus qu'autre chose. Sénégal Guinée suba ci àjjuma ji lañ ko jàpp mu nekk match bi nga xamante ni derby la derby ouest africain Kaba Diawara gannaaw kàddu yi mu fi yëkkati woon tey nag dañu gis ni dafa apaiser lii di solos match bi mais surtout wax na ñoom seen objectif li ñu bëgg mooy gagner fàtte défaite yi nga xam ne amoon nañ ko 2006 moom bokkoon ci équipe boobu nga xam ne Sénégal moo ko gagné woon match boobu tombé woon nag ak àjjuma Kaba Diawara ci boppam tey bi mu jàkkaarloog taskati xibaar yi moom tamit nee na objectif am mooy am ñetti poñ ci kanamu Sénégal. Je crois que je me rappelle bien de 1900. man fàttaliku naa bu baax donte xale laa woon match Sénégal Guinée ci atum 1994 loolu moom am naa ci ay souvenirs ñaari équipe yi yàgg nañoo daje boo xoolee 2006 tamit maa ngi woon ci terrain bi te loolu tamit kenn dootu ko fàtte.
fi mu ne nii nag beneen génération moo ñëw donc il faut ñu def maximum fàtte match yi nga xam ne jàll na suñu ginnaaw fas yéene jublu ci match suba bi nga xamante ni dafa am solo donte match suba bu jeexee amante yeneen match yoo xam ñu ngi xaar donc dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba fexe gagner équipe bi di Sénégal. Maintenant, il est là devant nous, on va tout faire pour le gagner, ça c'est sûr. loolu muy Kaba Diawara loolu moo nekkoon tey li fi dukkee ci conférence de presse ñaari sélectionneurs yi muy Aliou Cissé ak Kaba Diawara bu Syli National bu Guinée match bi suba lañ ko jàpp ci àjjuma ji ci bu 14h jotee fii ci Bafoussam 13h foofu ca Dakar. incha allah Mamadou Ndiaye kon bu 13h jotee la heure waxtu julli la yàlla na leen yàlla may ndam ñoom équipe nationale bu Sénégal protocole sanitaire bi dégg ngeen li ci Aliou Cissé wax farce la ko tuddee ay caaxaan ndax rek gàllankoor la indil équipe yu bari rawatina kon capitaine bu équipe nationale bu Sénégal déglu nañ ko tey ci record moom Kalidou Koulibaly mu ne sax boo sàgganul daal xëy na mën na cee gedd ñu dem li gën a fës yéen kaay yi ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf lu ne fang dee su ko jeex fitna dëgg Tribune nee nañu dafa neexut a dégg waaye moom la ñuy dund ci campagne électorale bi yëral xët mu njëkk journal bi As Babacar Gueye bu parti Rewmi dañu ko agressé keroog candidat yu gëm sa bopp ca Ourossogui ca Kër Massar ak ca Yoff dañu leen agressé am na it keneen ku bokk ci garde rapproché yu gëm sa bopp journal Tribune nee nañu paaka la ñu ko jëm te yemul foofu ndax ca Kaolack am na kenn ci waa kër Serigne Boub yi ku ñu fa agressé ba coow li teere ci loxoy procureur ba violence gi am ci campagne électorale bi Vox Populi moom la xëyee ci xëtam mu njëkk ba tuddee ko campagne des sauvages mi ngi ñuy xamal xeexoo yu am ca Mbàkke ci diggante militant yu Yewwi Askan Wi ak militant yu UCS ba ñu bari jële cee gaañu-gaañu fii ci Ndakaaru it yéenekaay bi nee nañu am nañu demoon songi kër Pape Diop ca Mermoz ña fay jàppal tànk Zator Mbaye ñoo demoon songi farando yu Baye Liggéey libération nañu campagne électorale baa ngi jax lool ak loolu candidat yu ci bari ak seeni kàddu ñi ngi ci yéenekaay bi muy Ousmane Sonko di Barthélémy Dias Soham El Wardini Birame Souleye Diop Jean-Pierre Senghor ak Abdoulaye Diouf Sarr moomee candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaar Source A nee nañu teeru bu rëy lañu ko teeru démb ci HLM la waxee ne gaay mu di yeneen candidat yi koy diir mbagg bu ñu ko ñemee woo na leen ci ab débat public kenn ku nekk ñëw indi programme am teg ñu jàkkaarloog askan wi Abdoulaye Diouf Sarr ne bu ñu ko defee bu boobaa ci la ñuy xamee ne duma seen morom ci genn wet ci wetam moom Diouf Sarr ci yéenekaay bi beneenub candidat nga fa taxaw mu di Barthélémy Dias journal bi nañu ci kanamu mobilisation gu rëy gu waa Yewwi Askan Wi def fa la siiwale ab programme am mu di programme bu mu tënk ci juróom-benni ponk la yéenekaay nañu Abdoulaye Diouf Sarr dëkk na ay adversaire am nee na ko ci ñeme mi ngi lay woo ci ab débat public ngir ñu waxtaane programme yi bu boobaa ci la ñëpp yi xamee ne bés yi góor a koy bay Soleil national nañu candidat Benno Bokk Yaakaar ca Mbàkke di Gallo Ba diggée na démb ci conférence de presse bu mu doon def ab hôpital niveau 1 ca Mbàkke bu ñu ko falee diggée defaraat marché bak stade municipal bu Mbàkke ba bu naa mataal ne bu ñu ko joxee Dakar Plateau dina ko liggéey ci téeméeri fan ca Pikine Daawur Ñang Njaay ma fa newoon te ñu jëlee ko fa Soleil national nee nañu moo bëgg a dellu siwaat fukkeet ak ñaar ginnaaw bi Tribune xëy di ñu xamal jàlloore ju rëy ju Pape Diop bu bokk gis-gis def responsable parti bii di nay leer ca Yoff di Moustapha Tall moom la Pape Diop fexe ba décroché ko ànd ak moom ci bokk gis-gis ñu gis ci l'Observateur waxi campagne électorale bi waaye ci weneen anam mu di campagne bi ak li mu jur ne ngëneel ak njariñ ci koom-koomu réew mi woppi coronavirus gi ci réew mi professeur Moussa Seydi mi ngi yëglu ak di dànkaafoo ci ñuy jëfandikoo antibiotique yi di dem ba ci ëppal li mu leen mën a jur ne jafe-jafe yéenekaay bi nañu doonte gis nañu ne omicron bi mooy variant bi gën a lewet ci yi fi gën a jaar terewul dansé bu rëy la ci ñu ñàkkawul woppi coronavirus yi buñ ci waxul moo nar a yàq coupe d'Afrique gu gaynde yi ne l'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne Idrissa Gana Gueye ak Fodé Ballo-Touré duñu bokk ci match sub Sénégal ak Guinée bi war a am suba ndax dañoo corona Covid-19 beeg ni mu mel ci biir gaynde yi l'Observateur ne nañu tax na seenub entraîneur di Aliou Cissé mi ngi ci jaaxle gu rëy lii rëy gi mi ngi ci record yéenekaay mu di Kalidou Koulibaly mi bëgg a gedd coupe d'Afrique bi ubbil yéenekaay bi moom Kalidou Koulibaly dafa demoon di testé wu ji docteur yu kaafi ne duñu ko testé ndax 48 heures après testam bu mu jëm ci la war a testé waat maanaam tey jii ci lañ ko war a defaraatub test xañ gi ñu ko bëgg a xañ match suba bi ci diggante Sénégal ak Guinée moo ko mitti ba tax mu bëgg a gedd ñibbi record yéenekaay nañu gaañi di staff technique bi lu nekk daj nañu ko démboo ngir calmer ko coowal Miss Sénégal li fi calmer woon jugaat na libération mi ngi ñuy xamal ne waa brigade des mœurs ñoo nga ca déglu nañu Aminata Badiane ak ay responsable yu comité d'organisation bu Miss Sénégal bi te lu ko jiitu Miss bi di Fatima Dione ak ñeneen ñu masa doon Miss Sénégal jot nañoo jano ak enquêteurs yi juróom benn weeri kaso yoo xam ne benn ba lay tëdd l'Observateur nee nañu moom la tribunal flagrant délit bu Ndakaaru daan Modou Diouf ab commerçant la bu am ñaar fukkeet ak ñeent dafa takk jabar bu yàggul jëloon xaalisam yépp yamale ko ca céet ga commerçant tàmbalee daanu tax mu dem ci benn boutique chinois sàcc fa téeméeri robb ak ñaar fukk ngir suqaliwaat commerçant jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye yal na ko yàlla may jàmm moom Mamadou Diouf moom mbokk yi fii dañu yam ak yéen ci xibaar yi Pape soxna Titi woy na mbëggeel de gis nga mooy yóbbu nit fi la ne ak fu ne. non man kay damaa jaaxle lii ñu dal yëpp nag ñoom woykat yi ñoo ñu ko yóbbee ay gën gi dëkk ak
ay woyu mbëggeel yu doy waar yoo xamante ni nit ñi dañuy def ay sacrifice quoi. nit kii de wuti robb yi de. mais jar na ko. ëpp na nobel rek ak mbëggeel ba sax du dafa déglu bu bees ba tax mu ràngati de wuti fukki robb ak juróom-ñett. xam naa looloo ko ràngati moom ko yàlla na ko robb yi wàllu. ñu ngi lay gërëm bu baax Chérif. gërëm itam rédaction bu télévision Futur Média dig daje gi ak yéen ca kanam lay doon à partir de 19h information non stop lay nekk ci télévision Futur Média puisque nous sommes aussi une chaîne d'info à partir de soir d'info ak invité yi ba 19h30 journal wolof bi 20h ngeen ànd ak Sara Cissé mi nga xam ne ni bu dee journal même boo déggul français c'est un plaisir de la regarder ci télévision Futur Média et puis wéy leen di yër suñu site internet muy www.igfm.sn